jërëjëf mbokk internet yi Buzz SN ñi ñuy baaxoo di ànd ak yéen di topp nag jàmbaar ji nga xam ni moo di Serigne Cheikhouna Diop Lasrar Serigne Cheikhouna Diop xasida tey nag àllub Saloum bi ba léegi tey ci janj bu doy waar la ñu fekk ñu toog ak moom Serigne Cheikhouna lii nga def lan la. waa Alhakim noo ngi leen di nuyu te di leen ziare di ziar bu baax waa Buzz SN bu ko defee ñu dikkaat ak yéen rek ci beneen facette muy li nga xam ne moom la wolof di wax nopp. nopp mooy maanaam. fexe ba ñaar ñoo xam ne bëggante wuñu woon ñu bëggante wala ñaar ñoo xam ne seen diggante daa neexoon ba ci yàgg mu yàqu wala ñaar ñoo xamante ne si dañ leen a liggéey ba ñoom ñaar dootuñu laale nga fexe ñaar ñooñu nag seen diggante mel ne mburoog soow wala mu mel ne xaj ñi muy toppe boroomam wa ilaa mu mel ne ni doom di bëgge ndeyam wa ilaa mu mel ne ni cuuj ju toppe ay ginaaram ni cuuj ju toppe ndeyam. kon loolu gis naa gars yi di joxe façon note gu nekk waaye note gii nga joxe tey fii ci janj bi ci àllub Saloum note yooyu xanaa gi bokkul. waa nopp nag bala ma cee wax. ma di leen wax ne ba tey yombut. képp ku la ko yombalal. defalu la ko. liggéeyalu la ko. ndax dafa bokk ci xam-xam yi nga xam ne moo ëpp lu ñu tudd. waaye nekk xam-xam bi nga xamante ni si itam moo gënee jafe defal nit. ba mu gis ko. kon wax ko ak résultat moo jafe. ak résultat moo jafe. ñun nag ñu am benn xam-xamu pël buñ ciy liggéey. boo xamante ne si buñ koy liggéey. dañuy ñëw ci janjub siwis. janjub siwis buñ koy wax mooy janj boo xamante ne si dafa kawe di màgg jëm kaw. su ko defee ñun suñ ci liggéeyee buñ jëlee fas gi nga xam ne moom lañ ciy fas muy fas gi. jël jat gi nga xamante ne si mooy jatug guutut ak jatug tan. ñu tifli ko ci buñ noppee dañuy ñëw ba ci janj bi ñu fexe ba jël ko boole ko ak meewum gileem. daal di ñëw gas janj bi ba mu xóot. ñu raat ko ci def nii suul ko ci. gis nga buñ suulee li ñu suul ci janj bi ba noppi. maanaam bu guddee bu waxtu waa ji dawee. bu biddiwoom dawee suñ werdoo li ñu werd balaa biddi bee taxaw kooku noonu su tëddoon di nelaw bu yeewoo xel mi dootu jëm ci kurul yow tey dina la bëgg dana la topp te du ko sañ a bañ incha allahu taala. xanaa loolu mooy jooni jooni. kii defal nañ ci nit lu ne. ay nit tàqalikoo nañ ba. ñu ba dem tribunal ñu defaraat seen diggante ñoom ñaar ba jigéen nga jàllaat ca ginnaaw borom këram. résultat yi mat naa ci seede. ay jëkkër ak jabar xuloo nañ ba àgg ci dóorante ay kuur wala dóorante ay yat ñu defar ko ci lii ñaari nit daanañ liggéey ba ci àgg seen diggante yàqu ñu defar ko ci lii xam-xam yi ñu ci am itam bari na waaye nag bii mooy bi nga xamante ne si bu efficace la boo xamante ne si ñun suñ ko liggéeyee nit suñu neexee ñu jox ko ay heure wala ay waxtu wala sax lu matul bis ñu defaral ko ba nga xamante ne si daf ci am résultat te ki nga koy def dina la bëgg lool dina la topp lool te du ko sañ a bañ nopp nag bàyyi leen xel baat bi ma leen wax yombul te it ñun nopp gi ñu liggéeyal day nekk nopp goo xamante ne si day ànd ak not nga xam ne ki nga koy def mennum xel rek lay doon ci yow soo ko waxee dina ne waaw soo nee déet dina ne déet su nekkee ne da ngaa bëgg a déggante ak ñun xam-xam bi nag duñ ko mayee dañ koy expliquer ndax xam-xam la boo xamante ne si jaasi la def ko joxe su ko defee nag kon ki nga xam ne dafa bëgg ñu liggéeyal ko kooku moom daf ñuy woo ci 77 854 17 94 ku bëgg a seetlu itam wala nga bëgg a listixaarlu sa mbir foofu ngay jaar waaye lii daal mooy xam-xam bi nga xamante ne si ci la ñu boolee ñaari nit ba fuñ mën a nekk ñoom ñaar gisee dana leen yomb jëflante seen diggante dana tax te dana neex incha allahu taala jërë ngeen jëf. kon loolu la Serigne Cheikhouna indi note la te yaakaar naa note li ko jutu listixaar jar bu say mbir ba xam ñaar ñooñu daan ànd ak duñu ànd Cheikhouna léegi-léegi nag nit ñëw ci problème mu note ba pare nga seetal ko fekk ñaar ñooñu duñu ànd. waaw xam nga ñun képp ku ñuy jëflanteel rek lay jiitu ci suñu diggante ak moom ñu seetal ko mbiram ba noppi. ndax seet wax naa leen ne mooy nday buntu yi. waatul buyuta min abwaabiha bala ngaa dugg ci néeg bi kat da ngay jaar ci buntu bi ba noppi te loolu moo lay mën a may njëriñ li moo tax ñun duñ laal menn mbir rek ndare seetuñ ko ba noppi moo xam aji seet ji seetloo ñu ko wa ilaa mu ñàkk ñu koo seetloo waaye ñun lépp lu ñuy laal dañ koy seet ba noppi door a xam yan yoon lañ cey jaar incha allah ndax dafa am ñoo xam ne lu weex da leen di jàpp am ñoo xam ne itam foofu itam dafa am wuute waat ci biir dafa am ñoo xam ne lu weex tàll moo leen di jàpp ndax liñ àndal moo sell am ñoo xam ne nag lu ñuul kukk moo leen di jàpp ndax lañ àndal dafa tax. te loolu fekk seetoo ko doo ko xam. te loolu fekk seetoo ko doo ko xam. kon sëñ Cheikhouna la ci Buzz SN topp leen ko secret yëpp foofu la nekk fi la maara yi abonné fi la gars yi xaar lu waay bëgg rek ci Buzz SN tey nag noot ci janj bi daan ñëwaat ak sëñ Cheikhouna ci beneen numéro ak beneen façade ci lu doy waar sëñ Cheikhouna leget gi lu mu jëriñ. waa leget. gis naa nga ñëw këpp ko. ndaw gu mag.
foo gis fu ne rek dafa am yu fa dëkk su ko defee leget gi suñ ko ñu indaalee su ñëwee li nga xam ne indi nañ ko moo xam dugub la moo xam pepp la moo xam ceeb la moom la ñuy def ci janj bi ba noppi ngir jinne yi ak sayaatiin yi ak rab yi nga xam ne dëkk nañ ci janj yi duñ la mën a lor moom la loolu rek moo jëriñam mooy protéger sa bopp léegi nag defukaay la rek comme defukaay yëpp waaye nag dañ ko gën a miine xam-xam moo tax ñu di ko utiliser. jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Cheikhouna kon mi ngi noonu mbokk internet yi partagé leen tezem te bëgg résultat yu leer ak listixaar yu leer jokkool ak Serigne Cheikhouna ci numéro téléphone Buzz SN daal ak coobare Serigne Cheikhouna Diop dara du leen ump.